mbokk internet ci Wassare Célébrité ba léegi ñoo ngi fii si Pullman pour 6e édition calebasse d'excellence bu ñu xam ne ñoo ngi amalee fii si Pullman fi ñu toog nag comédien yoo fi toog loo ma waral tey di ñëw tàllal si micro laaj leen nan lañu gisee événement bi salaamaaleykum frère. char naa la wér. naka affaire yi. lépp tënkiw. lépp a ngi tënkiw mais sa zone lan la. mu ne. zone bi lan la zone bi. non kii Prestige a ko def. Prestige. waaw. daal ay verre. waaw xam nga rek. li gaa xam nga yenn gars yi dañ naan da ngay ubbi mu wadd man sama yaay ma ko solal moo ne ma solal bii tey moo baax. boo ko génnee. waaw. dina solal. moo seppi si yére yi ne ma am yóbbul bii moo gën a baax. waaw. alors tey nekk 16e édition calebasse d'excellence na nga gisee lu mel. waaw calebasse de l'excellence suñu mbir la depuis daaw ba léegi ñu ngi siy ñëw c'est une bonne initiative vis-à-vis déroulement wu réew mi dafay soxla kuy liggéey dara am mérite. lan mooy mérite am nga discerner ko benn calebasse ne ko li ngay liggéey am na njëriñ am na solo pour que ëllëg ñeneen gis ko gën a mën a redoubler d'effort pour mën a am lu mel nii c'est extraordinaire. alors bii c'est la combien de fois nga fi ñëw fii. bii mooy deuxième fois. deuxième fois. waaw bii mooy seconde fois. alors yéen seen wàll mooy maanaam seen domaine wàllu comédie gis nañ temps yi bu ñu xoolee cinéma sénégalais moo gën a jëm si kanam mais yéen comédiens yi yéen dafa mel ni si wàllu série yeeg yooyu dugg leen si ba léegi lu waral loolu. non man maa ngi série yi de man comédien la avant d'être humoriste acteur la comédien la avant d'être humoriste ñett yëpp laa allié maa ngi série. y a une différence entre comédien et humoriste. effectivement quelqu'un qui fait de la comédie comme théâtre pas téléfilm yi ngeen di seetaan théâtre sur scène ki koy pratiquer comédie bi auparavant il y avait tragédie et comédie on utilisait le mot tragédien et comédien au fil du temps mot tragédien bi disparaître comédien rek ngay dégg tout ce qui fait de la comédie nag du humour kese am na enseignement am na drame et cetera tout ce qui s'adonne à la comédie s'appelle un comédien. Humoriste c'est quelqu'un qui fait rire seulement koo xam ne da lay reetaanloo ci humour rek lay yëngu loolu mooy différence entre les deux. si ban ngay gën a yëngu. ci humour bi parce que humour bi yow yaa koy créé. parce que mooy sa point non sa spectacle bopp la yow yaa koy créé di ko jouer alors que comédie ay projet jàmbur la quoi. comédien yi ngay def ci série projet jàmbur la da ngeen di waxtaan ba juboo nga dem see boo ko sentiree def bu ngeen juboo mais comédie humour c'est propre chef la quoi noonu la demee. cinéma sénégalais cinéma Sénégal ñu ngi jéem a góorgóorlu di jugaat de mais bu ma seetaanee Colobane 1900 nangam seetaan ay La Pirogue seetaan ay Carmen Gay extra da ngay xam ne y a une très marge am na différence bu bari. côté positif wala côté négatif. am na différence bu bari ñii seetaan xam nañ li may wax am na différence bu bari. différence ban côté te la pire des choses mooy léegi la matériel yi ëpp léegi la bind gi gën a néew bind bi léegi la gën a néew acting bi léegi la gën a néew y a de très bons acteurs nag au Sénégal mais y a de très nuls acteurs au Sénégal. Donc au fur et à mesure nous allons passer les vidéos et nous demandons donc à... c'est pas facile à comprendre li ma wax nii dafa mel ni maanaam tojoo yàq bi dégg-dégg. ñi xam cinéma xam acting xam histoire cinématographie Sénégal xam nañ ni du woon recul sax ci benn côté avancement am na parce que production yi gën a bëri mais qualité bi acting bi scénarisme bi scénario bind bi diction yi wàññeeku na bu baax quoi par rapport ak acteurs yi njëkk yi ma xamoon boo xoolee Gelawaar niñ ko fu joué ak film léegi ça y a une très grande différence te léegi la ëpp matériel léegi la ëpp acteur mais am na différence. kon boo xoolaat luy problème kon côté négatif lay waxee ça veut dire am na différence. non waxuma négatif y a de très bons acteurs au Sénégal mais y a de très nuls acteurs au Sénégal aussi. ok. Seydou Ibn Souleymane. alors Seydou tey na nga gisee maanaam 16e édition calebasse la 16e édition des Calebasses de l'excellence award ku ne xam na Calebasse de l'excellence award événement ni mu magee ci Sénégal en fait waxuma sax Sénégal mais àdduna wërngal képp xam nañ Calebasse de l'excellence parce que def nañ ko Montréal def nañ ko France def nañ ko aux États-Unis delloosi ko fii ci Sénégal daaw ak ren bon nii rek la mën a demee chaque année ñu bokk ci comité d'organisation bi di gérer parfois tout ce qui est opérationnel di remercier aussi Pape Amadou Mbodj un jeune
de Pikine très dynamique gëm boppam gëm fi mu dëkk indi lépp lu mu am pour Sénégal lépp lu mu am pour Pikine la wax dëgg yàlla duñ mën dul remercier ko et dooleel ko ci événement bu mel nii muy Calebasse à l'excellence award. merci beaucoup. ok merci beaucoup bonne soirée à vous aussi. salaamaaleykum père. maaleykum salaam. maa ngi si jàmm. sant borom bu baax a kos bi baax. rafet na bi mu après xam naa ko après ma koy jox. ah. man kos bi moom après xam naa dama koy jox rek. ah pourquoi pas. waaw. alors tey 16e édition Calebasse d'excellence na nga gisee tey journée bi. waaw 16e édition bi donc damay féliciter Pape Amadou Mbodj nga xam ne c'est un jeune il est courageux ku am ambition donc je pense que wax na ko sànq ku mel ni lii war na jox expérience la jeunesse sénégalaise que lépp lu ñu war a xalaat ne war nañ ko mën a uti bitim réew war nañ ko mën a def fii Sénégal donc di encourager jeunes yi pour ñu toog seen réew xam ni donc voilà donc lépp lu ne mën nañ ko am fii donc je pense que li ñuy wax tukki pexe bu jeex la te wax na ko sànq ci discours am waratuñu di dem ay États-Unis wala ay France donc te am suñu réew te mën fi donc évoluer donc il a prouvé ça donc je pense que maa ngi conseillé jeunes yi encore ñu ñëw xam ni Sénégal seen réew la jarul ñuy jël ay gaal di dem bitim réew pour se casser la gueule donc mieux vaut que ñu rester chez eux essayer exploiter seen expérience ak li ñu am donc bañ a xeeb dara c'est bon. parlons de la jeunesse. est-ce que tey jii fi mu toll nii maanaam problème bi fan la féetee jeunesse bi la wala maanaam responsabilité gouvernementale la. Non, je ne pense pas que responsabilité gouvernementale dans la mesure où que bon c'est des rêves donc rêve la donc da ngay gis koo xam ne sax dafa def départ volontaire pour dem à l'étranger il a son boulot déjà donc comme par exemple ki jaay ba dajale benn somme de colossale boo xam ne donc de 3 millions ou 2 millions de voyager donc je pense que loolu rêve la parce que loolu war na ko ci mën a réaliser ici mais donc nit ñi dañoo mës a rêver dem Europe dem mais arrivé là-bas tu vois que bon c'est comme ici hein il y a pas grande différence donc mais bien sûr. Mais si, il y a une très grande différence. Non, à part c'est un pays développé nous on est un pays sous-développé donc au moins est-ce que donc comme je dis comme tout est chacun chaque pays a ses qualités et ses défauts nous on a nos qualités et nos défauts que ça soit aux États-Unis que ça soit en France que ça soit en Afrique et là bon je pense que comme li ma faral di wax arrivé de là-bas c'est à partir de là que ngay doog a comprendre donc man nii ndekee donc yàq naa xaalis quoi donc avec tout ce que j'ai fait pour réaliser lii yëpp dama ko dajale donc ñëw maintenant da ngay ñëw di galérer le temps que donc ngay arriver benn niveau quoi voilà quoi mais bon ñun ñëpp on a toujours rêvé donc quand on était plus jeune même d'aller en Europe parce que li nga gis cinéma yi li ngay gis ci télé yi foog ni donc mooy réalité bi rêve boobu mooy dugal nit ñi quoi mais du leneen voilà. Merci beaucoup. Je vous en prie. Je vous en prie. Merci. Alors yow kenn dootu ko président du Sénégal jaratul wax salaamaaleykum. maaleykum salaam cheikh bi siyaar nan la alhamdulilah. tey la ma xew si comédien yi verre ngeen laal nii. waaw moom sama jumeau la sama seex la sama binôme la sama lépp la donc boo gisee mu sol ay lunettes ma sol ay lunettes c'est très normal. seen duo en plus Sénégal yi dañ ko bëgg. voilà duo bi noonu ak chaque fois ngeen di dégg. waaw en hormis art on est des frères quoi sama frère la waaw c'est un frère c'est pourquoi yëg-yëg yi di daje quoi. alors tey 16e édition Calebasse de l'excellence na nga gisee tey journée bi de. waaw spécial rek dafa teg ay jéego comme niñ ko doon mbébétee depuis tout au début yombul bon sunu borom nag dafa am xadis boo xam ne day wax naan wa man laa yaskuru naasa laa yaskurullaaha képp ku santul doomu aadama doo sant sunu borom donc dañuy sant Pape Amadou Mbodj ki nga xam ne moo initié lii mu doon loo xam ne li tamit dañoo déployer ay moyens boo xoolee lii tey ni mu demee nga xam ne ay moyens la te boobu ba léegi mi ngi koy def bu ñu nee 16e édition kon donc war nañ ko sargal tatagal ko et puis masawu ko coono tamit quoi parce que ku xool lii xam ne tamit waaw lamboo na ay coono yu bari te teewul bon bàyyiwul découragé wul te boobu ba léegi mi ngi primer ay nit et tout quoi donc maanaam taw féex la ak mbégte teewaat fii parce que c'est notre deuxième fois ñuy ñëw fii quoi man ak Yaya waaw. seen rôle fu mu toll nii quel est le rôle des artistes maintenant.
instant bi suñu rôle ci biir waaw parce que gars yi boobu ba léegi yaa ngi gis ñoom ñu ngi reer quoi instant plat de résistance bi la ñuy jël nii mais ñun ñooy dessert bi quoi waaw ñun ñooy ñëw jox gars yi dessert bi après ñu bégee ñu jàll ci la. sànq dama waxoon de sa presse si wàllu maanaam cinéma sénégalais fu mu toll nii peut-être moom dégg nga nu mu waxee mais jàpp nga ni dafa avancé wala dafa arrière fu mu toll nii. waaw damay jàpp ne dafa avancé nag quoi parce que tey gars yi ñu ngi def de bonnes productions c'est comprendre nga et puis y a de bons acteurs waaw affaire bi mi ngi avancé quoi. mi ngi avancé wax dëgg yàlla. mi ngi avancé mais à chaque fois ñu dégg coow artiste ak maison de production yi la moo koy waral des fois. waaw juste képp kuy engagé wu nga xam ci li ngay engagé wu lan la rek affaire bi loolu la tamit quoi parce que producteur bi tamit moom projet moom lépp mais yow tamit yooy artiste bi yow yaa war a mën a porter li nga xam ne moom mooy feeñal rôle yeeg yëpp donc da ngay xam ci lan ngay engagé wu rek. tout au début bon lépp lu nuyoo ci sëy bi rek dafa maanaam lépp lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ca ngoro la donc bi ñuy def partenariat bi bu fekkee teg nañ ko ci axe rek et puis mu transparent yaakaar naan du ñu am benn problème. on voit plus sur scène que si série la moo waral loolu. waaw parce que tamit bon sur scène dañu am lu nekk si ñun muy côté volet one man show bi bien vrai que ay acteurs lañ bon parce que humoriste bi moom mooy kiy solo n'importe quel rôle dugg ci séeréer bi génn ci njaago bi dugg fii génn fële est-ce que comprendre nga donc comédien bi ak ki nga xam ne mooy acteur bi ñoom dañ leen di jox rôle ñoom ñu war ko doxal donc producteurs yi ñu ngi seetaan ñu ngi gis képp ku sa profil génn rek pour man dinañ la contacter waaw parce que tey jaayante nañ ba ci côté bi ñu nekk ñu xàmmee ñu si donc buñ la soxlawee rek après yaakaar naa dinañ la contacter et puis nga matale li nga war a matale quoi loolu méttiwul waaw. en plus yéen a ngi innové d'une part parce que bu ñu xoolee yu si mel ni ñoom Abba yéen ñëpp ngeen def ay one man show à chaque fois gën nga gis Sénégal moom ay entre 5000 10 000 francs alors que ça veut dire que yéen a ngi am développement bu rëy. waaw kooku c'est un ténor kooku ténor la ci humour Sénégal et puis que les gens le veuillent ou pas dafa am njukkal bu ko gars yi ameel quoi surtout ñun ñi nga xam ne ay humoristes lañ parce que man de ma part personnelle Abba moo ma feeñal tur bi may wuyoo nii Boy Town Show ci boppam sax moom moo ma ko jox est-ce que comprendre nga donc mu haussé niveau bi parce que da ko fekkoon ci mbedd quoi dugal ko ci ay salle gëmloo artistes yi seen bopp est-ce que comprendre nga ba ñu gëm seen bopp ba ñun ñu mën a tey sax demal suñu bopp est-ce que comprendre kon sant yàlla ci côté boobu ba pare di ko delloo njukkal bi quoi Abba chapeau parce que xam nga waaw big up quoi waaw big up. dernière question yéen ay porte-parole ngeen fu mu toll nii jeunesse bi da leen di suivre bu baax a baax tey boo am benn message boo xam ne moom ngay lancer jeunesse bi moo xam si wàllu immigration waaye surtout si côté politique boo xam ne ñoo ngi koy dund fu mu toll nii. waaw ok jeunesse bi moom pour man dañu war a xool lépp loo xam ne lii daf leen di jëmale kanam ñu nekk ci quoi parce que tey jeunesse moom mooy ëllëgu réew quoi donc soxla nañ tamit jeunesse bu consciente quoi. à vrai dire donc tey ñun on est des jeunes même bu dee dañu am benn visibilité bi doon ay porteurs de voix et tout donc ñun du ñu inciter kenn pour à ce que muy dem di defi ji immigration clandestine quoi parce que man tey à vrai dire man perso waaw hébergement 10 ans comprendre nga sa compte am na 20 millions du ma jaar ci gaal yi donc du ma digal sama benn rakk wala sama benn frère muy jaar ci gaal yi est-ce que comprendre nga bien vrai que rêve la et tout quoi pour génn mais ñu jaare ko ci yoon yu légal yaakaar naa ne loolu noonu moom moo ëpp sutura quoi moo ëpp tawfeex tamit waaw. merci beaucoup Boy Ndar. acca jaajëf Boy Town. Boy Town Boy Ndar voilà Boy Town. Boy Ndar waaw mais Ndar Town la. loolu méttiwul. ok merci jaajëf jaajëf bonne soirée. fi laay tëjee. dire merci à mon époux ici présent. voilà bu dee tëj na ci. si imam bi. alors imam ñu ngi lay nuyu. sant yàlla bu baax ñu ngi sant bu baax a baax a baax. reer nga ba suur. waaw man nag ñam naa. waaw sawaay moo reer ak sawaay mais man dama ñam waaw. alors tey 16e édition comme ni ko Wolof Njaay di waxee maanaam lu yàgg du dëgg alors tey na nga gisee tey journée bi. yokkute la parce que dama fekkee premier. waaw dama fekkee ndorte gi quoi waaw. mën nga ñu si wax lu bari kon ça. dama fekkee ndorte gi mu nekk loo xam ne gis naa ci avancement parce que premier paaw Pape Amadou Mbodj yaakaar naa ñun ci lañ bokk waaw parce que bu ñuy tàmbali concept bi ba conception bi ba teg yaakaar naa ne am na avancement te avancement bi dara waralu ko lu dul ak conviction bi mu am ci avenir am ak bëgg-bëgg bi mu am ci réewam ak esprit leadership bi mu am ak li nga xam ne mooy disponibilité par rapport ak ay activités mën ko yaatal ci lu bëree bëri yaakaar naa ne loolu moo waral tey lii te lii lim jur bëri na aussi parce que kuy dem bay organiser Calebasse de l'Excellence Awards
mën a créer ay forum mën a créer aussi fexe ba jeunes yi xam les nouveaux métiers que ça soit les métiers du pétrole et les BTP nga xam ne tey su ndaw yi loolu lañ gën a soxla donc mu ciy def ay forum yu am solo di ci gën a soññ ndaw yi à ce que ñu dem former wu dem formaliser wu dem ut formation dem nekk ci yoonu liggéey pour mën a tabax l'Afrique mën a tabax Sénégal donc avancement mu ngi ci. voilà mais da nga wax lu am solo maanaam forum li muy def yëpp pour jeunes yi la mais dañ xool fu mu toll nii jeunes yi jaxasoo nañ bu baax a baax par rapport boo gisee temps yi yooyu dégg ay 300 personnes yoo xam ne ñoo ngi des ci géej gi alors ban leçon nga siy jox wala ban kii leçon ngeen jox ñoom jeunes yi. waaw man li may wax chaque jour gis nga ndaw yàlla kum tracé rek am na fu mu la jaarale ci yoon wu mu la jaarale comme yoon wu mu jaarale sa ndey ci sa ndey ak ci sa baay dafa am benn yoon daf naan fii ngay jaar ci yoon woo boo ko forcé jaar weneen yoon rek boo moytu leneen la ci fekk ndax àdduna boo ci nekkee yàlla moo lay wërsëgal ci kaw nga bëgg am jom di nga am dara la ngay am nag moom la yàlla wërsëgalee parce que nit ku loo dund rek nattu la ci àdduna ki am yàlla da koo nattu ki ñàkk yàlla da koo nattu mais day seet nan la ci mën a dundee mais bu fekkee da nga nekk ndaw nga am loo gis te nga jàpp ne loolu nga gis par force da nga ko mën a am da nga ko war a am mën na la dugal ci loo xam ne bu ëllëgee doo ko nettali donc ndaw yu bëri bëgg na noo dem parce que benn amuñu liggéey mais liggéey aussi dafa am lu koy wane parce que da ngay nekk ci yoonu liggéey pour nga liggéey ndaw bu amul formation mënul liggéey ndaw bu jàngul mënul liggéey ndaw bu bëggul mënul liggéey mais bu fekkee ne ñëpp dañoo jàpp ne seen xel tukki moo ko yor dañuy nax seen bopp parce que ñi tukki ñoo fi gën a néew doole ñi fi nekk ñoo ëpp doole ñi tukki parce que li ñuy def ak li ñuy faj ak li responsabilité bi ñu gàddu ki tukki gàddu ko parce que du jour au jour ñu ngi ci ñoom ki tukki nag mën na ko def par mois donc du tukki mooy tax ñu mën nañ toog fii tabax suñu Afrique mais ci kaw lan état aussi jàppale ndaw yi à ce que ñu créer des marchés yoo xam ne mbala ñu fexe ba les sociétés d'entreprise les entreprises étrangères ak ñi nga xam ne tey les entreprises nationaux fexe ba dimbale li nga xam ne moom mooy la jeunesse sénégalaise mooy ñu may leen sens jël leen ci seeni entreprise jàppale leen ba xale yooyu noonu nekk des jeunes yu productifs mën a jëriñ seen réew jërëjëf on est ensemble jaajëf